parce que il l'a pas dit mais il battait sa femme. Est-ce que wax na ko ci lettre am bi kii battait sa femme? Est-ce que wax na ko waxu ko alors qu'il faisait ça? Il voulait tout le temps ngeen baal ma il voulait tous les jours avoir des rapports sexuels avec sa femme. Mais il y a des jours la femme disait non et là il battait sa femme. Bëgguma ko woon sax wax mais lu bari et moom mooy génn moom koy génne ci gémmiñam moo ñu ko daan wax. Amul woon benn kersa wax vie de famille wala lu muy def ci biir néegam amul woon benn kersa wax ko moo tax moom la def nii moom la génnee nii relaté nii ci réseaux sociaux yi ñëpp di ko lire di ŋàññe jabaram deru jabaram yàqu na yóbbu na ay doomam Falla de yàlla na ko yàlla yërëm parce que li mu def nii rëy na torop yow nit ki bu sonal nga nit ki mu dem waaye ko mu dem yow takk nga beneen jabar déggoo ci sa jabar jàpp ko ce qu'il a fait là li ma yàq maa ko defar kan nga defar koo koy waajuram fayal ko école mu jàng ba nekk médecin nga nekk médecin ñaar ñëpp ngeen nekk médecin bi ngeen di sëy yéen ñaar ñëpp médecin ngeen woon naka la enregistré sur ton dos elle s'est pas enregistré sur son dos au contraire dem na ba après la femme a eu un bon salaire parce qu'elle a été à la clinique du Cap foofu lañ ko jël mu am un très bon salaire moom ëppale ko même salaire et loolu sax daf ci doon kaas naan waaw léegi daf may jaay lu amul parce que léegi am na salaire bu ëpp sama salaire mais tu te rends compte c'est de la méchanceté gratuite la dama yàlla baal loolu la rek loolu la comme tu dis boo ko liiree bu baax si tu es vraiment conscient bu liiree li mu bind bu baax di nga xam ki ban façon nit la ou en plus il avait des problèmes voilà il n'était pas normal man je l'ai dit plusieurs fois Falla yóbbu leen ko mu seeti médecin yóbbu leen ko mu seeti psychologue parce que Falla il n'est pas normal même je me disais benn jour nee naa sama belle-sœur bi kii bu demulee parce que bu ñëwee di nettali li mu doon def jabaram ak xuloo il a en pleine nuit il réveille ses enfants tàpp leen jug leen kaay la xool seen yaay mu ngi di fanaan ci canapé kaay la xool seen yaay fi muy tëdd tu te rends compte tellement que dafa sonaloon jabaram moo tax jabar ji dem mais il a le droit de partir léegi mu dem yow nga ne doo ko bàyyi mu dem ba def lii nga def nii yëpp metti na trop man xale yi man fu mu nekk nii yàlla ne yàlla xare aljana yàlla nañ yàggale sa ndaw aljana firdaws moom tamit de yàlla de yërmandeem du jeex yàlla na ko yàlla yërëm moom parce que moom mi tamit de waa li mu def rëy na trop. allo waa te na ngeen def ba yéen ci jàmm maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp en fait li ma dugal c'est arrivé ce matin c'est un ami sama xarit la woon xam naa ko bu baax a baax xam naa ko bu baax et je connaissais très bien aussi ses enfants benn doom bu jigéen bi mook sama doom ñoo bokk classe depuis la maternelle je sais pas quoi dire je veux ne ni ki dem ñaanal leen xale yi ñaanal yàlla leen xale yàlla xare leen aljana firdawsi ñaanal leen allo oui waa te na ngeen def maa ngi leen nuyu yéen ñëpp di leen jaar di leen baal leen ma parce que tout à l'heure en fait bi ma duggee j'étais vraiment hors de moi xawma sax fu ma nekkoon j'étais vraiment choqué j'étais choqué comme on dit dama choqué j'étais choqué kenn xamul lan la en fait mais dama yàlla baal moi j'ai vu venir ça mais pas en amenant les enfants. Je l'ai vu venir parce que on est chaque vendredi on mangeait ensemble chez ma belle-sœur. Donc voilà. Et tout le temps on discutait ma koy dégg muy wax ci jabaram tout le temps dañ ko doon indiwaat di ko rectifier tout le temps di ko rectifier sa femme a vécu vraiment je veux dire je ne sais pas li jabaram nangu woon man duma ko nangu sonaloon na jabaram torop jabaram bi tax mu rey doomam yi moom amaatoon na beneen jabar ci diggante bi il s'est remarié 2 mois avant Tabaski il s'est remarié 2 mois avant Tabaski avec une autre femme donc sa femme était déjà partie avec ses enfants te mu doon dund lu metti nag parce que xam nga bu nit bu gaañoo génn àdduna nit ñi da ngay lu nekk la ñuy wax mais jabaram vraiment xam naa man de li ma yëg tey moom jabaram mi jur ay doomam xawma lu mu yëg ba noppi il a laissé une lettre de 10 pages sur Facebook relatant sa vie avec sa femme mais lu doy waar te li mu bind yëpp
man toog nañu il a répété la même chose te saa yu ko répété maag sama belle-sœur bi dañ koy naan du nii lii la lii du wax lii borom ko du wax lii wala doo wax lii sa soxna même boo leen bàyyante. Il a répété la même chose il l'a écrit et ça fait mal même bu yóbbul woon ay doomam sax deru jabaram du set mukk ci àdduna du set mukk ci àdduna ba noppi mu yóbbu ñetti doomam yi loolu moo dinaa génn àdduna te duma la bàyyi te yow doo am jàmm ci la dese sa àdduna doo ci am jàmm. En fait c'est en quelque sorte c'est ça, c'est de la jalousie, c'est de la méchanceté, tout est lépp la ñu boole na ma yàlla baal. Moi ce qui m'a le plus choqué ce sont les enfants xale yi ñoo ma choqué, les enfants que je voyais souvent, la fille qui était avec ma fille à la depuis maternelle depuis genre d'enfant moom sama doom ñoo bokk benn classe mu ne bi comme ma xam papam on fait des fois dafa daan ñëw yendu si ak ses enfants chez ma belle-sœur ñu fay yendoondoo ñun ñëpp avec les enfants, des enfants pleins de vie, des enfants yu bëggoon jàng, des enfants même la fille a été admise à l'école Mariama Ba, elle a réussi au concours front de Mariama Ba parce que elle a toujours été première de sa classe, la plus petite, une fille pleine de vie, le garçon. Donc ça m'a choqué. Je me disais que ku ma waxoon ni que Falla rey na boppam du ma ko weddi, mais en emportant ses enfants ça c'était la plus pire chose que j'aurais imaginé. Ça a été un choc terrible, je dis bien terrible. te Facebook ñun gars yi ñu ngi wax lu nekk ñu ngi xas jabar ci alors que jabar ci deful dara. Moi j'en sais très bien quelque chose, deful dara yow bàyyi nga sa jabar sonal nga ko ba mu dem yow nga takkaat keneen nekk ak sa jabar boobu di ko tagg ki mu takk ni mujjee takk ni lu mu toog dama jabar di ko tagg di lu nekk la ko doon defal ba sama bés mu ngi ko naan li nga defal sa jabar jii de kii nga mujjee takk boo ko defaloon ki dem kooku du dem. mu ne ko yow da ngay faral Ndeye Awa da ngay faral kay mais dafa bon waa këram dañu bon mais leneen ak leneen mu nekk lu doy waar et je me disais que pour man àdduna jaru ko da ngay toll benn moment boo xam ne gis nga suñu borom day toog di la seetaan boo nekkee nit dem ba nekk mag amoo kilifa amoo ko déglu doo déglu kenn. Et je peux dire que benn nit rek la daan déglu mooy sama beau frère bi fi mu daan añee par vendredi kooku rek la daan toog këram di yendu même ses propres frères et sœurs jubóowu la nag moom parce que nekkoon nit ku tàng ku naqate rek comme on dit comme lébu nee na lébu la xam nga lébu moom mooy loolu ne dafa gis boppam yëg boppam donc moom kenn du koy yab moom mooy je sais pas comment dire ça. Donc benn nit boobu rek la amoon comme xarit boo xam ne moom la jàppoon bu lu mu am kooku lay ñëw wax lu mu def kooku lay ñëw wax kooku rek la amoon comme xarit parce que dafa naqadi woon deret et je crois que loolu moo ko yóbbu ci lii yëpp loolu moo indi lii yëpp donc dañu delloowaat suñu bopp ci yàlla parce que lii ku mu yéemul ku mu man de vraiment ça man j'étais man fi mu nekk nii man je suis sidéré te maa ngi doon wax sama beau frère bi dama yàlla baal ne ko ni kii yóbbu leen ko maa ngi ko tooñ ne ko tonton Jean sa xarit bi mu naa man sa xarit la ma ne ko yóbbu leen ko ci psychologue mu xool ko parce que je crois qu'il a des problèmes. C'est un beau docteur, il a son cabinet, il a une belle voiture, il a sa maison et tout, mais il a des problèmes. Donc yóbbu leen ko ñu seet ko te moo doon tooñ di ko wax ni sama beau frère bi muy retaan ma ne ko non si tonton Jean yóbbu leen ko ñu seeti ko parce que je crois que il a un problème en fait, il n'est pas normal et yàlla baax na jabaram dem jabaram bu toogoon ku ne toog ci kër gi dina ko rey et nii laa ko doon waxee na ma yàlla baax et je disais comme ça ba noppi yow amoo benn kersa si sa jabar sa vie de couple du daan toog di wax na ma yàlla baal dañ naan ku gaañu doo wax lu bon ci ginnaaw waxuma lu bon na ma yàlla baal mais c'est pour dire que aussi yàlla nañu yàlla may xolu muñ yàlla may ñu gëm yàlla nañu yàlla may gëm parce que boo gëmul yàlla boo nu mu tudd boo ragalul yàlla boo amul xol bu rafet bu set seetaan dalay ëpp doole. Donc oustaz Lamine Thiam maa ngi lay interpeller ci sujet bi pour nga wax ñu parce que moi je me dis que li mu def nii lii lu rëy
dama yàlla baal xaw ma nag suñu borom lu mu wax ci loolu nga xaru ba noppi yóbbaale ay nit danaa ci tubaab bi rek lañ ko daan dégg ci tubaab bi rek lañ ko daan dégg tubaab bi rek ñoo ko ci tubaab bi nga ko daan dégg il s'est suicidé rey jabaram ram ay doom mais ci jullit nit ku ñuul moom je crois que man c'est la première fois ñu dégg ko Sénégal. mais na bëggoon interpeller oustaz Lamine nga wax ñu ci parce que lii man de vraiment yéem na ma torop yéem na ma ba fi yem tàllu yàlla na leen yàlla yërëm te xale leen àjjana loolu la ñuy ñaan xale yi yàlla nañ jàggale seen ndaw aljana firdaws vraiment même fu mu nekk nii moom maa ngi leen di jéggalu bu baax a baax parce que xam naa vraiment tant que j'ai été xam naa salit naa tiital naa leen mais maa ngi leen di jéggalu di leen baalu àq bu baax yàlla nañ yàlla may xolu muñ ngay ñu yokk suñu ngëm suñu ragal yàlla parce que loolu boo ko amulee je crois que amoo dara ak yàlla may ñu am kilifa ko ñuy déglu parce que loolu tam lu am importance la donc maa ngi leen di jégalu di leen baalu ak yéen ñëpp je vous souhaite une très bonne nuit merci. Badou photo tey tabaski la woon tabaski bii nii rek la woon tabaski la woon moom il avait l'habitude tabaski bu jotee day jënd bazin pour tout le monde moo lui et ses enfants ñëpp ñoo ñoroo même couleur bazin. Kii c'est sa nouvelle femme celle qu'il a épousée moom gisoo ñoo nuroo mbasin ñoom ñëpp ñoo nuroo mbasin noonu daan def tabaski bii la woon tabaski bii rek la woon. Badou photo tey tabaski la woon tabaski bii nii rek la woon tabaski la woon moom il avait l'habitude tabaski bu jotee day jënd mbasin pour tout le monde moo lui et ses enfants ñëpp ñoo nuroo même couleur mbasin. Kii c'est sa nouvelle femme celle qu'il a épousée moom gisoo ñoo nuroo mbasin ñoom ñëpp ñoo nuroo mbasin noonu daan def tabaski bii la woon tabaski bii rek la woon. Oui, bonjour waa AT yéen ñëpp maa ngi leen nuyu di leen ziar si lundi bi bon weekend moom jarul may laaj ndax ça s'est bien passé vu les événements là xam naa ne su fekkoon tamit ça c'était le début était bien mais fin bi moom c'était un weekend macabre quoi loolu sax moo tax ma ne xaaral ma dugal benn audio maaso ñëpp xam nga en particulier Hélène bi nga xam ne sa fille était proche à l'une des victimes xam nga di maaso ñëpp parce que lii moom ñëpp la metti quoi muy man di kenn parce que ñëpp on a des enfants yoo xam ne âge bi lañu am waaw bon ku ci nekk nag bon di yaa xam noo koy jàngatee waaw man je connais personnellement la dame Ndeye Awa parce que ñoo dundaloo HLM non 2 maisons xam nga c'est même pas 50 mais soo jàddee rek suñ seen këram foofu la ñu dëkkoon papaam nekkoon sama wóllare papa Sadibou Diagne bon après moom ba mu jëlee retraite ci la jaay kër gi dem toxu quoi mais ñoom ñun ñëpp ñoo màggandoo foofu moom c'est sœur Ramatoulaye Mam Fatou ses frères Madi Euma ñun ñëpp ñoo màggandoo foofu mais bon en tout cas daal lenn moom rien ne justifie ça ce qu'il a fait là le gars là rien ne le justifie rien ne le justifie waaw li yëpp nag dafa am fu may delluwaat ci mbirum sëy parce que aussi tamit li ñu naan le mariage est sacré effectivement le mariage est sacré te il faut moom ay fondements yu dëgër yu mu basé wu fondements yu dëgër yooyu muy bëggeel su fu basé wu lee rek quelle que soit la structure lu mu rafet avec le temps day désagrégé wu ça moom c'est sûr waaw bâtiment lu mu rafet fondement ma dëgëru lay temps bi du ko fi bàyyi man jàngat boobu laa ci am quoi donc peut-être c'était la goutte d'eau de trop en tout cas daal doy na waar daal waaw leçon bu ci ñëpp tiré daal mooy sëy moom bu ci kenn ci dugg na nga ko xoolaat ko faut pas que les gens se marient par défaut waaw ay accumulation de frustration rek lay indi li yëpp loolu la rek accumulation de frustration dem ba benn moment peut-être le gars amul iman boobu parce que nit jàpp naa ni soo amee gëm du def yenn yi quoi xam nga mais bon comme li ko El Hadj Moustapha Gueye di waxee rek yàlla rek a xam en tout cas daal métti na trop baax na ba ci kanam.